bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman allahumma bi aqdina da'i ta'ala al-karim salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana muhammad wa alihi wa sahbihi wa taqabbal minni bi wajhika al-karim qawli ta'iban ilayka bi astaghfirullah bihi astaghfirullah al-azim wa atub ilayhi min zawahirin wa min khuyub astaghfirullah al-azim wa atub ilayhi min zawahirin wa min khuyub sa'altu bihaqqi wajhillahi maghfiratan min jumlatil manahi tubtu lahu min jumlatis sakha'iri ma'al kaba'iri wa min dama'iri ghafiru li fir kullama taqaddama wa ma ta'akhkhara wa ma baynahuma fahimni al-ilma wa zidni ilma wa amalan wa adaban wa fahma rabbi yalikzi fil ulumi nafi'a waj'al hayati min sakha'in mani'a iksif li al-asrara wal khawamida ya khayra man kadhaba dirran khamida lijma jami'a ma tafarraqan lada khati min al-khayri wa safil khalada liqul lada tafakkurin ansamaya rabbi bikun wal ta'siman khalamiya habliya ya akramu fi tilawa khairan kasiran minka wal alawa barik li allahumma fi hayati waj'al fuadi watanal ayati habliya kawni bisra kulli man yatub wali zawahira abim ma'al khuyub habliya kawni bisra kulli man yatub wali zawahira abim ma'al khuyub qabulan akunu bihi ta'iran min as-sunubi wal ma'athi wal afati hatta adkhula al-jannata allati wu'ida al-muttaquna bi rahmatika ya rahmanu ya rahim. bismil xadimi barkeb borom Tuuba aji màgg ji barkeb borom Tuuba aji màgg ji barkeb borom Tuuba aji màgg ji wajxal kalaami rashidan wa mursida wa fikrati nawwir wa xalbi arsida ilayka tubtu tawbatan nasuha wajxal lisaani fi rida fasiha wa habliyal ilhama wal baraha wa xassinil lisaana wal yaraha tubtu lahu min jumlati shaqairi ma'al kabairi wa min damairi xaafiru lixfir kulla ma taqaddama wa ma ta'akhkhara wa ma baynahuma fahimni al-hilma wa sidni hilma wa hamalan wa adaban wa fahma sayxul xadim xasiida yi moo di mbiram nañu ci ngoy wurus de moom du fi përëm sayxul xadim xasiida yi moo di mbiram nañu ci ngoy wurus de moom du fi përëm day maye njub di maye njéggal ak ngërëm ak jege sayxunal xadimi làq ndam sayxul xadim daana duruus di yëkkati lii doy na soññee ku xamul na xamati xasiida yi lu ñu ci góobe gar ko yàlla nañ ci sax muy sell tey waggar ko baxdal hamdu wa sukuru li sayxina wa kulli yetina unna wa hanna borom Tuuba aji màgg ji wa ahmaduhu ala baabihi wa baabina fihi qutwatina mawlana fi tariqati maam Cheikh Ibrahima Fall baabul muridina wal muridaat sabbatana allahu ala hubbil xadim mahal qasaidi wa bil xalbi salim sabbatana allahu ala hubbil xadim hubban yasidu kulla xiinin yaa xadim barkeb xasaayidi ginnaaw bi nu nuyoo ak a siyaarewaat bu baax mboolem mbokki taalibi yépp waaye di jiital ci nuyoo bi ak siyaare bi ak saahibul fadila Cheikh Mahamadul Muntaxa xalifa général kullu murid ku tedd ki gën ko fay yàggal lool ci barkeb xasaayid yi
ba naal yi nga xam ne naal na ko ànd ko mbokki taalibe bi yëpp noo ngi ñaan Sëriñ Tuubaa gën koo kàttanal gën koo yàggal ci sunu kanam ba mu mottali naal yëpp ba naalaat yeneeni naal ànd ko mbooleem mbokki taalibe bi yëpp waaye ànd ko mbooleem ay rakkam bàyyiwuñu kenn di ñaanal bu baax mbooleem bundi kër Cheikh yëpp dalee ko ci Babul Mouridina Sëriñ Amdi Xadi Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall su ko defee rek mu yóbbaale mboole seen di beral am nuyoo ak ziyaara penc mi nga xam ne ci la nekk di pencum Serigne Souhaïbou tey jii ñu nekk fii ci kër Serigne Abdou Lahad moom Serigne Souhaïbou kon noo ngi koy ñaanal Sëriñ Tuubaa gën koo kàttanal gën koo wéral biir ak bitti yàggal ko lool ci sunu kanam barke mbindum borom Tuubaa mi di wàccaat ci nuyoo boobu yóbbaale ki nga xam ne mooy kilifab jataay bi di Serigne Saliou moom Serigne Abdou Lahad moom Serigne Souhaïbou ñoo ngi ñaan Sëriñ Tuubaa gën koo kàttanal moom tamit gën koo wéral biir ak bitti ba liggéey bi nga xam ne mi ngi koy amee jëmale ko ci xasaayid yi ak waxtaane jëmmi Sëriñ Tuubaa ji Sëriñ Tuubaa defal ko ci lu kawe njortam mu bokk ci ñi nga xam ne bu bis pencee ku baax ki dana leen yëkkati boo ko réewoo leen ci mbooleem mbindeef yëpp doole mbind mi kon su ko defee rek day mel ne mbokki taalibe bi yéen ñi nga xam ne yéen ñu baaxoo topp fii ci daaray ëttu waxtaane borom Tuubaa ci altine bu jot tey dikk nañ ci seen jataayu karaamati xattu yat yi ñu ciy waxtaane mbindum borom Tuubaa mi te mooy xasaayid yi ñu koy amal ci altine ànd koog waa daaray ëttu waxtaane borom Tuubaa di ci baaxoo ànd ak Serigne Saliou Fall jaamu borom Tuubaa aji màgg ji waaye daan ci feggoog Serigne Mbàkke Ndaw xasaayid mu mel ne xam naa dafa am ngant lu mu am ba tax ak siwul waaye day mel ne Serigne Mor Ndiaye wuutu na ko ci yëkkatim xasaayid yi ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax tey nag keneen yokkaat ci koo xam ne day mel ne daara ji min nan ko rawatina jataay boobu nga xam ne ba tey jii murid yaa ngi ciy bànneexu di ci yëg Sëriñ Tuubaa te mooy jotaayu ciy daam di Serigne As Ndiaye kennal borom Tuubaa kon xam naa su ko defee rek ngir njëkkanteeg waxtu wi dañuy bàyyee kaddu gi Serigne Saliou Fall jaamu borom Tuubaa mu nuyoo mbokki taalibe yi ñu bàyyi Serigne As nuyoo ñu doog a mën a dugg kon ci waxtaan wi Serigne Saliou bismil xaddimi bismil xaddimi barke borom Tuubaa ji màgg ji jaal ilahiyatihi xasidatan maskuratan mufida sintu xasidati tihi jihada mujaddidan aydan biha hahada kitabati qaimatun maqama cheikhul murabbin yahabul maqama kitabati faqat suyuqa tarbiya wa innaha faqat suyuqa tarqiya kitabati faqat suyuqa tarbiya wa kulla xayrin wa suyuqa tarqiya urjusati yahtassu marshu rabbi biha wa rabbillahu qilli hibbi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu noo ngi siyaare mbokki taalibe yi di leen nuyu waaye di sof sunum nuyoo ak sunu siyaare ci la ca ëpp ci nuyoo sëriñ Mamar Talla Thiam aralu borom Tuubaa mi nga xam ne am nuyoo mat na te jot na te matale na itam kon dañuy jëlaat nuyoo bépp rek di ko teg ci loxol sunu kilifa di sunu soppe di sëriñ Saalihu Mbàkke mi nga xam ne ci kanamam la ñuy defee liggéey bu tedd bu màgg bii muy waxtaane xasaayid yi ci seen jotaayub karaamati yi xattu yat yi ak teewaayu mbokki taalibe bi yi nga xam ne teew nañ fi buñ ko tuddee Serigne Arouna Diédhiou mi nga xam ne di jëwrinu ahlu xasaayid wala kuréelu xasaayid di Xuddaamul Xaddim di ko siyaare bu baax di ko joxe yéeguwaayam ci jotaay bi ak bokk gi mbokk mu ñun liggéey bi ak mbooleem kilifa yi nga xam ne ñu ngi fi kon sëñ Mor noo ngi lay delloo kàddu gi ni am soob na ko baax ki ngir njëkkante waxtu wi ba keroog ñu tàbbiwaat ci liggéey bi bismil xaddim bi ok jërëjëf sëñ Saliou ci nuyoo bu am solo boobu nga xam ne nuyooti nga ko mbokki taalibe yi mu mel ne rek ne la ko baaxoo waxee sam nuyoo yàgg naa yeeluy nelaw moo tax waxtu woo nuyoo rek xol yëpp dañuy fudd di yàkkamti
leeru Sëriñ Tuubaa gi nga xam ne baaxoo nañ ko jëlee ci yow nga leen koy sotti kon noonu jaajëfal bu baax tey ñaan Sëriñ Tuubaa gën a yokk xam-xam bi gën laa wéral biir ak bitti xanaa su ko defee rek njëkk teg waxtu yi nuyoo ak Sëriñ As jox la kàddu gi rek Sëriñ As nga nuyoo ak mbokki taalibe yi. bismil xadimi barke borom Tuuba aji màgg ji wajal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida xamitu man fi ramadana dakk sasi ammanani min daranil musawisi sa mbind daana waral seytaane fecc ku daw yoneen bu tedd ba mu ñës la fa xaras jaayu sa mbind daana waral malaaka yàlla yépp di békk di tudd yàlla ka sàbbaal teg ca nag jaayu yaa daa waral xëj suuf ak xëj kaw di gërëm yàlla ka yéebu tanaa ji waaye jar jaayu yow ñëpp sant na ngir yow ñëpp bég na ci yow yégal ne bu rekk xëjjam ñëpp a ngay jaayu barka borom Tuubaa asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñu ngi nuyu mbokki murid yi mbokki taalibe yi di jiital ci nuyoo bi ak siyaara bi Cheikh Mouhamadou Mountakha du ko ñaanal mu yàgg fi lool ak wér ni ko noonu nan la ñuy nuyoo mbokki taalibe yi nga xamante ni nooy topp seen jotaay bii di karaamati xattu yad yi muy jotaay boo xamante ni waa ëtt waxtaane borom Tuuba ñoo leen koy indil sak altini bu jot ñi ngi jiital ci nuyoo boobu nag kilifa jotaay bi te teewal fi Cheikh Mouhamadou Mountakha muy Serigne Saliou Mbacké ibnu Serigne Abdallah Souaïbou di ko ñaanal Serigne bi yàggal ko fi lool te may ko ak wér da yéene ji mu am ci liggéeyal ko Serigne bi dimbalee ko ba mu defee ko ñu kawee njortam kon xam naa su ko defee duñu guddal ngeen njëkkanteeg waxtu wi dañuy jox sëñ Mortala kàddu gi su ko defee ñu sóobu ci waxtaan wi bismillah sëñ Mortala. ok jërëjëf Sëñ As ci nuyoo bu am solo boobu nga xam ne nuyu nga ko mbokki taalibe yi di rafetlu waat bu baax sama xam-xam mu mel ne ni ma ko waxee rek ci Sëñ Saliou njëriñ li nga xam ne yaa ngi koy tasaare ci mbokki taalibe yëpp rawatina ñi nga xam ne dañuy dund Sëñ Tuubaa ñoo ngi la ciy jaajëfal lu baax te ñaan sëriñ bi gën a yokk xam-xam bi dañ la kàttanal biir ak bitti kon xam naa rek su ko defee Sëñ Saliou tey jataay bi di karaamati xattu yad yi dafa am tomb bu mu indi ngir fas yéene ci waxtaan tomb bi nag day mel ne junjoon nañ ko ci seen jataay bii ñu weesu di cey daam tomb bu leeral la ci ñi xamul waaye sax du caagi ne tontante la wala xeet yooyu noonu waxtaan la ci xasaay yi waaye nag kiy diglu bu dara xewee jëm ci mbindum Sëñ Tuubaa mi te ñun tamit sëriñ bi nattoonu ñu doon ay waxkat te ñu ëpp doon ñoo xam ne dañuy bàyyi xel dañuy diglu rawatina ci seen jataay bii ndax jataay bi Sëñ Saliou keroog rek ndar am na ñu la koy leeral tax na ñuy jàng xasaayit di ko durus di ko tëjoog moom te jataay bii moo ko waral tax na tamit maanaam ñu sóobu xasida am na ñoo xamante ni jataay bi moo tax ñu sóobu xasida jataay bi am na ñu jàppoon xasida waaye bi jataay bi ñëwee tax na ñu yokkaat seenu jàppin ci xasaayit yi kon bu dara xewee rek maanaam ci ak leeral donte nag am na ci pas-pas yoo xam ne sëñ bi def na ko ci ñoom ba noppi muy mbindeef muy wax munu ko caa génne waaye leeral rek ngir ñëpp xam ne maanaam lépp lu ñuy wax ci mbindum Sëñ Tuubaa mi dañ koy teg ci am mbindam te lépp lu waaye dajj tamit bu ñëwee ñun danañ ko dëgëral teg ko ci am mbindam Sëñ Saliou xasaay bi ni mu wuutoo Sëñ Tuubaa ci ak defar moom xasaay bi ak Sëñ Tuubaa tamit ni mu jëlee leer gi nga xam ne moom la daan sax ci mag ñi mooy mag ñi nga xam ne ñoo ko toppoon ba ni àgg ci yàlla di yëg yàlla ni mu jëlee leer googu sotti ko ci biir xasaay di nga xam ne jëmmi xasaay di daa wax ne moo ko wuutu ci ak defar ci murid yi
loolu lañ fas yéene mooy tomb bu njëkk bi mooy ñu leeral ko ni ko Sëriñ Tuubaa defee ak ni mu ko waxee ci biir mbind mi ba nga xam ne mbind mi amul dara lu ko gën a gaaw ci jubale amul dara lu ko gën a gaaw ci àggale ci yàlla ni ko Sëriñ Tuubaa waxee su ko defee Sëriñ Saliou dañ lay bàyyi foofu su noppee ñu ñëw Sëriñ As nga leeral foofu noonu bismil xaddi ko tarikalla sëñ Mor maa ngi sant bu baax tey tuub nag dafa ngànt ci kanamu sëñ kilifa gi ñu toog mu mel ne sëñ Mor leeral gi am na solo muy jotaay bi da jotaayu karaamati xattu yëpp yi maanaam jotaay waxtaane doole mbindum borom Tuubaa mi te loola it waxtaane ko du caagee ne maanaam dañuy xalaat ci sunum xel liñ njortu di ko wax donte am na loo xam ne suñu yéegi gi bopp la yoo xam ne xasida moo ko def ci noonu ñu di ko yëg nga xam ne jëlewuñ ko ci bayit jëlewuñ ko ci waxi kenn mooy xasaa it mënu ko yëgal ñu di ko yëg waaye loolu nag duñ ca wax ndax loolu suñu diggante ku baax ki la waaye ci li ñu wax mooy li ku baax ki wax ci mbind mi ci bind ak ci wax ndax nañ bàyyi xel ne sëriñ bi kenn mënu koo tuumaal waaw loolu de moom daa wér ndax daa mës a génn njaareem wax ni wax bind naa ba fi jëf naa ngeen gis la njëkk a wax daan ne wax naa ngeen dégg daan ne bind naa bàyyi fi waaw loolu daal leer moom daan ne ku nekk ca leneen day yaa ca nekk waaye Ahmadu mii nekku ca am ku nekk ca jotaay Mbàkke day loolu dee wóor sëñ bi ne ko lu wér wóor lu wér wóor te sëñ bi moo tax ma lay yatt yi moo tax kenn mënu ko tuumaal kenn mënu ko sosal ndax lépp loo wax ci moom buñ ko seetee ci yatt yi buñ ko gisul dañuy xam ne lii sa waxi bopp la waaye nag lépp loo dajjee ci yatt yi buñ ko ca gisee dañuy xam ne lii yaa ko génnee ci waxi Sëñ Tuubaa waaye Sëñ Tuubaa wax na ko te nag sëñ bi amul dara loo xam ne wax na ca baa mu def ca lu toll ne ni mu wax ci xasida baa lu toll ne lu ci xasida amul maanaam ni mu waxee ci xasaayit ni mu waxee ci xasaayit amul mbiram mu ci waxee moom Sëñ Tuubaa ni mu defee ci xasaayit amul benn mbiram mu ci defee moom ko teddi waaye tom bi nga wax nii rek nga xam ne moo gën a jege muy borom Tuubaa ni mu simmi ko ci xasida yi ba noppi def ko muy kuutaayam mu wuutu ko ci mboolem ku ko yaakaar te bëgg a yegg ci Sëñ Tuubaa te bëgg a jege yàlla te bëgg ak njub loolu nga wax loolu nag Sëñ Tuubaa ko bind moo ko wax ndax sëriñ bi bokk na ci jotaay yi nga xam ne moo mujj ci jotaay yi nga xam ne daana ko def njaareem nga xam ne ci juróomi at yu mujj yi nga xam ne ba ni mu gënee jege sëñ bi danaan tëju ab diir génn wax ñaari ba di gàtt day du gàtt dëgg la ci mujj njaareem sëñ bi bokk na ci li mujj dénkaane nga xam ne bokk na ci jotaay bu mujj def la mujj wax ci xasaayid la jëm ndax génn na julli goo xam ne ba julli ga matee sëriñ bi daa wëlbatiku daal di nuyu fere ñu fay ko sëñ bi ne nag damaa bëgg waxtaan ne ngeen waxtaan woo xam ne tey ngeen ko mujj am kon loola moo tegtal ne waxtaan woo bokk na ci waxtaan yi mujj def bokk bu fekkee du boobu moo mujj tey ngeen koy mujj am la wax daane moo tax bëgg naa nag ngeen dégg ko te jàpp ko te jëfe ko est-ce que moom Sëñ Tuubaa daan ne joxeñ kaamil ba daan ne lii lu mu doon ñu ne ko Mbàkke lii de ab kaamil la mu ne seen alxuraan ko moom ku baax ki wax moom borom Tuubaa daan ne seen borom bis ni tey teggi na ma ci julli teggi na ma ci julli yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam waaye nag cër yee ko miin ba waxtu bu jotee rek mu fëx jëm ca waxtu woowa nag ci la sax bàyyi woon jiite suñu affaire di jiite mu nekk ci biir jàkk di moom sëñ bi daane nag damaa bëgg waxtaan ak yéen ci waxtaan woo xam ne bokk na ci dénkaane la mujj wax dane ma bëgg leen a dénk yëf yoo xam ne bu ngeen ci jàppee maam bu ngeen ko téewee da ngeen ma am bu ngeen ko téewee di ma wut da ngeen ma am bu ngeen ko téewee di ma wut da ngeen ma gis daane nag danaa fatu Sëñ Tuubaa dana fatu boo ko teg faatu faatu Sëñ Tuubaa faatu bokku suñu day fatu waaye du faatu lam tan hu nii muqaddamatul mawti waqad rafa'tu bi baqaa'i thawti mawtu alladina kaabadu nii badalu min mawti nafsi maa naxaa nii jadalu kon sëñ bi day fatu ci bëti jaam ñi nga xam ne mënuñu ko attan waaye ba tey am na ci ñeen nañ ci ay jaam ñu koy gis di jëflanteeg moom di nuyanteeg moom di wàqanteeg moom ci ñu xam kon sëñ bi day fatu ci bëti ñenn ñi te ña ko soob mu feeñ ca ñoom di leen jëfloo ko waxloo baa ñu koy gis te nan nañ ko soobee loolu ñu xam ko mooy danaa fatu nag waaye nag danaa leen dénk yoo xam ne ku ca jàpp da nga ma moom ku baax ki moom Sëñ Tuubaa bokk nañ ñett yi Sëñ Tuubaa dafa wax ne sama doom yi muy njabootam gi ci zaahir daan ne sama jumaa ji daan ne sama xasaayid yi la mujj wax daa ciy teg ne moom Sëñ Tuubaa sama jumaa ji sama doom yi day yar naa leen jubal naa leen daane teg naa leen ci yoonu siraatal mustaqim ba ñoom duñu réer moom sama doom yi moom jub nañ te duñ dëng mukk danañ yegg rëkk te duñ jàdd
te it képp ku leen topp ñu yegg na la te duñu réeral daan ne sama jumaa ji kat képp ku ca feeñ dootoo nëbbu ba faw ku ca nëbbu dootoo feeñ wala a'uuzu billaah waaye déglu la wax ci xasaay bi sama xasida yi nag ñooy samay tànk kon xasida yi ñooy Sëñ Tuubaa sama xasaay yii ñooy samay tànk daane te ay tànk day képp ku koy topp boo ko bàyyiwut da nga gis lu bokk ci jëmm ji baa gis jëmm ji loolu mooy da nga saafonteeg Sëñ Tuubaa yàqastan daa mën a am mun jumbi Sëñ Tuubaa ji moom xasaay bi loolu bokk na ci benn bi Sëñ Tuubaa mujj wax am na ci beneen jotaay boo xam ne it borom Tuubaa sëñ Moodu Mustafaa Mbàkke la ko wax ak sëñ Amadul Faadal da leen a woo bis ca Njaaréem ci mujj gi daane Mahamadul Mustafaa mu ne Mbàkke mu ne Mahamadul Faadal mu ne Mbàkke sëriñ bi ne dama bëgg waxtaan ak yéen mu bokk ci waxtaan wa damay fatu bu yàgg day fatu bu yàgg waaw fatu googu may fatu nag ma bëgg leen xamal ne def ak dindi mooy dax ak jalbu bis ñi tey nekkul sama loxo nekkutul ci loxoom kon faaw mu am comme ko wutal Sëñ Tuubaa kenn du ko wóotal ndax kenn matut Sëñ Tuubaa rek mat Sëñ Tuubaa dëgg la dégg nga ndax bu fekkoon na ko ba tey ab jaam baa boo jëmm lu ma xam baa jëmm lu mu yàgg-yàgg jëmm ji dafay jóge léegi jëmm ji kan la ko war a mën a batalawaat boo ko jëf koo xëy bu góorgóorloo sax ba gis ko ko mat léegi boo ko joxee koo xëy nan lay góorgóor ba gis ko ko mataa mu jox ko te koo xëy bu fekkoon ñëpp mën nañ ko ndax ñëpp naka lañ mën a amee ci jënn jëmm si xanaa mun taxaa Mbàkke yàlla fi yàgg ti wér nga xam ne moom jënn jëmm la ñëpp yaakaar ko muy ñun murid yi te ñëpp mënuñu ko maase tëg bët bu fekkoon ne tey jëmm la Sëñ Tuubaa jox mbiram ñi kon ñun ñëpp nuñu jëriñoo ndax mënuñu ko gis kon Sëñ Tuubaa moom moo xam rek li muy def mu ne ko waaye nag la ca doy waa ne ko yow Mouhamadul Fadal joxam Mustafaa du ma la ko jox waaw Sëñ Moodu Mustafaa al Karim daan ne yow Mouhamadul Fadal du ma la ko jox ndax bu ma leen ko joxee ngeen xañ ko ku ko yayoo jox ko ku ko yooyuwut bu leen ko joxee ñoom te Sëñ Fall la wax ak Sëñ Mahamadou Moussa al Karim daan ne xanaa nu may def daan ne ci sama xasaayid yii laa koy bàyyi képp ku nu fal dootuma la folli wala yaa nga billahi képp ku nu folli du ma ci wax dara ku baax ki wax loolu moom suñu wax loolu xanaa loolu wuute wut ak li mu wax ne xasida yi ci sama jëmm la ñuy jóge te ci la ñuy delluwaat waaye dafa fekk ne waxtu wu nu xëyee dama leen di yabal ñoom xasaay di ñuy faj xaajooy mbindeef yi waaye lu mu guddi ci sama jëmm ji la ñuy fanaan si waat daan ne ok te lépp lu ñu nekkee ak ñoom bu ñu ñëwee danañ ma ko xibaar moom Sëñ Tuubaa daane képp koo xamante ni fal nan la noppi ngaa folli ko waaye képp ku nu folli noppi ngaa daane man waaw rek lay féetewoo daane def ak dindi waaw ci seen loxo laa ko teg ñoom xasaay yi xasaay ma day nuróog lii nga wax léegi loolu mooy kon xasida yi wuutu gi mu wuutu Sëñ Tuubaa ci noonu te loolu ci aw xam la Sëñ Tuubaa nag boo gisee ne wuutu xam nga Sëñ Tuubaa wuute des koy wuutu waaye ndax jëmmam ja jalaa daagu njaareem ndax ab jaam setam ak matam àgg na ci ba mën a jaxasoog moom déedéet ba ci mujjul njaareem sax mag ña nga xam ne jamonoonte wala Sëñ Tuubaa sëñ daa leen dàq di xëpp suuf naan da ngeen ne xëy médd am na defar taqoo laaj te ma jot gi loolu wax na ko ba tey daan ne nag te nag wuutu li ma wuutu nag ci mbindeef yi mooy xasida yi daan ne Jaalibatu Maraaxib moo ma wuutu ci taalibe yi la suñu taa waxoon na ko daan ne defar taqoo laaj te ma jot gi daan ne nag Jaalibatu Maraaxib li man ci nit ku dul moom Jaalibatu Maraaxib mënu ko ci bi ma xam naa xasaayid yi Sëñ Tuubaa daa Jaalibatu Maraaxib daa am tawfiix Sëñ Tuubaa tudd ko ca waaye xasaayid yëpp yi def li Jaalibatu Maraaxib def yaa ngi dégg kon Sëñ Tuubaa moo ko def te nag Sëñ Tuubaa wuutu la wax de jëlul jëm jëlul nit waxi boppam ji nga xam ne mooy waxam ja mooy melokaanam la moom Sëñ Tuubaa xasaayid bi moo tax xasida mën a def li Sëñ Tuubaa daan def loolu mu indi yaa jaax na xattee fa ko sa ne waxtaan xëy yaa nga si man ni te daa wax ne xasida yi ñoo ko wuutu ñoo ma wuutu ci nun Sëñ Tuubaa xasida yi ñoo ma wuutu ci taalibe yi daane lépp lu ma mënoon ci waay ba di ko ci def xasida yi mën nañ ci loo xam ne raw na la ma caa def ñoo ma gën a gaaw ci defar yaa jaax na xattee fawqa sanni wasan na xayri yi la Sëñ Tuubaa wax yaa nga si man ni léegi loolu nag Sëñ Tuubaa wax na ko bi nga xam ne mujj gën a leer moom mujj nga tege ngir Sëñ Tuubaa ni mu bàyyi maam ni mu wàccee xasaay yi nga xam ne wax boppam la te ñëpp xam nañ ne ba ci Sëñ Saaliu Mbàkke yàlla na ku baax ki doon leeral nett na ko ci kàddu Sëñ Tuubaa waxoon ne yéen sama ñoñ bi maanaam bépp képp ku ko yaakaar yaa ngi ci ko xamante ni aju nga rek ci ku baax ki képp ku ay gi Sëñ Tuubaa te yaakaar ci Sëñ Tuubaa ndimbal te yaakaar ci borom Tuubaa mucc ci ñoo ngi Sëñ Tuubaa nga bokk dana yéen sama ñoñ ñu ne ko waa Mbàkke yow rek la ñu dégg
mu ne li ma leen di defal li ma leen di defal te nag li Sëñ Tuubaa moom li muy defal rek a baax ci noonu lu mu deful baaxul ci noonu lim ñuy defal rek mu baax ci noonu moo tax mu ne yéen sama ñooñ li ma leen defal ñu ne ko waa Mbàkke bu fekkoon ne ñam la dafa wax ne ñam yu ma yor te bëgg leen koo yàkkal ñu ne ko Mbàkke waaw ñam mi de yittewoon nañ ko ndax mënuñu koy ñàkk ndax mooy tax na jege la mu ne waaye nag dama ko yàkke ci ndabul julli muy duma leen ko defal ci julli ñu ne ko Mbàkke lu waral loolu mu ne julli suñu boroom a ko digle war na jaam bu ne waaye bu ma ko ca defee naar yi ñoo leen gën a ñene mën a maam ñoo leen gën a ñëw taxawaay ak ñeneen ñoo leen gën a ñëw taxawaay su boobaa dañ koy jël dem ak ñoom te yéen laa ko yéene daane du ma ko yàq ca ndabul alxuraan alxuraan naka baax lees war a jàng la ndax suñu boroom a ko digle Sëñ Tuubaa moom ko waaye du ma ko ci def ñu ne ko Mbàkke lu tax li tax li ngi defal doo ko ci def mu ne ndax naar yi ñoo leen gën a neex baat dàq leen maam kàllaama gi muy maxaari yi xuruf ñu ko dàq leen taj bi dégg lépp su boobaa dañ koy jël dem ak ñoom te man yéen laa ko yéene daane du ma ko sotti it ci ndabul kurus li ñu ëpp léegi jàpp ne moo war a mën a yóbboo ci yàlla ak moo war a mën a Sëñ Tuubaa nee na gis naa kurus gis naa ko bu baax xam naa ne gaa yaa ngi ci Sëñ Tuubaa gis na ko waaye ne du ma ko def ci kurus ñu ne ko Mbàkke loo tax doo koy def mu ne soose yi ñun leen gën a ñëw toogaay dàq leen ko yëpp dàq leen tocc du ma koy ci def ndax kon dañ koy jël te yéen laa ko yéene ñu ne ko Mbàkke ndab yëpp jeex na kon ndabul loo ñu koy sotti mu ne xasaay kon li ma leen defal ci sama xasaa it yii laa koy daane ku ma bëggut ba fi loolu daal leer nañ si Saliou ku ma bëggut ba fi loolu te loolu Sëñ Saliou maanaam ni nga ko leeralee demee na ni mu leeree sax dafa ëpp moom dafa leer maanaam ba nàññi daal maanaam ci misaal ba àgg ci nàññi te loolu mooy xisa yi te loolu mooy xisa yi maanaam li nga ko waxee léegi nii maanaam ci xasaayid yi nga xam ne ni mu gënee gaaw lépp lu mën a doon Sëñ Muudu Anta Bàcc Sëñ Muudu Anta Bàcc Gay Sëñ Muudu Anta Bàcc lu mooy waajuru Sëñ Abibu Jóob ak Sëñ Abibu ak Sëñ Jabeel ku baax ki da leen a woo bis ba ndikk mu ne leen dem leen ci seen waajur seen baay ngeen ne ko mboolem téere bu mu daan jëfandikoo bu dul alxuraan na leen ko jox ngeen indi ko nee na bi nu àggee bi nuy dikk demee ne sonn nan lool ndax téere yee dafa bari wax da daan yëngu ci wàllum rastraar muy li gars yi di woo nit ñi ci kurus ak yu mel noonu nee na bi ñu ñëwee nag ngeen ku baax ki di leen yebal ci bërëb ne leen dem leen ngeen teg ko fa nee na bi ñu ko fa tegee nee na bi mu ñëwee moom ku baax ki di xool téere yi amu ca lenn lu dul aw këyit woo xamante ni moo ko bindoon muy bataaxal boo xamante ni moo ko bindoon nee na këyit woo rek la dindi daal di dem moom ku baax ki daal di lii day maa ko bindoon bu yàgg neen daal di dem ay fan yu néew Sëñ Muudu Anta Bàcc Gay daal di ñëw bi mu ñëwee daal di nuyoo ku baax ki nee na bi mu nuyoo nee na ku baax ki ne ko mataa jixta muy kañ nga dikk mu ne ko ci digg bëccëg mu ne ko min ay makaanin nasalta foo dal mooy foo wàcc mu ne ko kër ma Sàmba Caam ku baax ki ne ko lu tax ma lay lakkee xaraab nga may tontu yi wolof mu ne ko Mbàkke su ma nekkee ci sa kanam maa ko bëyee yam duutuma xamante dara nga xam ne xasee nekk kanam Sëñ Tuubaa waaw duutuñu xamante dara bari bari xam-xam duutu fi nga nangoo feeñal ndax ku màgg ki sëñ bi ne ko téere yooyu ma doon la laaj xam nga lu tax ma doon la ko laaj mu ne ko Mbàkke day damaa xam ne danga ma ko war a laaj rek laaj ma ko ma war la koo jox rek jox la ko waaye xamul sax loo koy doyee mu ne ko dama laa bëgg a wax loolu nga doon jëfandikoo ni mu demee xasaayit ak sama xasaayit yi nii mi lim daan jëfandikoo moom newoon lépp rek ci xeeti xibaar daal ci xeeti jaam nan la demee xasaayit la demee xasaayit yi ne ko dangaa mel ne ku jug di rëbb rab woo xam ne am na ku jug ca fajar sox dibeem dugg ci àll bi neen rëbb rab ba jam ko indi ko toj ko togg ko ba séddale ko nga jug di rëbb rab woo noonu ndax da nga ko gis mu ne ko déedéet Bàkke mu ne ko noonu day day meeg sama xasaay yi nee na daal di ñokket moom ku baax ki dugg ci biir génn xasida ak yassarali mooy yassarul ansir daal ko koy jox Sëñ Muudu Anta Bàcc Gay nee na ca laa jàpp ba ni ma fii jugee lépp lu may def ci xasida googu laa ko def te Sëñ Tuubaa wax na ne xasida googu di yassarali mooy yassarul ansir nee na jàng ko benn yoon guddi nee na moo gën di werd ba say wet damm wala ngay werd ba sa ndigg di metti
nee na jàng ko benn yoon guddi moo ko gën kon day firnde lii nga doon wax su ko defee Sëñ Saliou da ngay teg foofu sa baaraam ñu ñëw ci Sëñ As demee ne li nga leeral leer na te ñëpp dégg nañ ko ci ay xissa yu wér yoo xamante ni mi ngi bàyyi ko ci ku baax ki nan nga ma ko mën a waxee leeralee ma ko li Sëñ Saliou doon wax rek ci tënk ci bayiti ku baax ki ok si Mor ñu ngi santaat bu baax Sëñ Saliou bi nga xamante ni daanaka li mu fi indi képp koo xamante ni maam soxla nga ab yóbbal li fi Sëñ Saliou wax mën na mu yóbbal dëgg la ni ko doon tamit li fi Sëñ Mortala Njambaas mën na mu yóbbal waaye balaa loolu dafa am lu ma bëgg a leeral ndax dafa mel ne dañoo dégg bu ñuy tuddee kilifa mu am lu mu wax mu wax loo xamante ni dafa laal suñu pas-pas te waykat yi de la ñuy yëngu ku ca wax lu dul noonu ñëpp dana jug taxaw mbëri làmb yi noonu caaxaankat yi noonu ñu ñi nga xamante ni suñ Tuubaa rek la ñu am buñ ko doon mën a wax danaan suñ Tuubaa mooy sunu waajur wu góor xasida mooy sunu yaay suñ ko mënoon a wax ci misaal mu gàtt léegi nag su fekkee kenn day jug ngir woyofal loolu wala day dal loolu ngir am lu mu indi boobaa lam indi dafa mat a leeral dafa mel ne nag dañuy dégg ñi ëpp ci ñi woyofal xasida dañuy woote ci aw tur léegi nag nan taxaw tur mooy lan wenn tur mooy tërbiya wenn tur rek mooy tërbiya ci àdduna ba aadama di aadama awa di awa ba àddunay tey muy turu yàlla turu yàlla nag wa ca ëpp doole dàq ca tërbiya mooy laa ilaha illallah diglul bu baax li may wax laa ilaha illallah moo ca dàq tërbiya gën a gaaw ci yóbbu ci nit ci yàlla te li ci gën a yéeme sax mooy boroom xam-xam yëpp maasoo nan ne laa ilaha illallah képp ku ko yoroon di ci tërbiya sa bopp dana am foo xamante ni boo fa àggee te amoo ku ma dëgg boobaa alku ngay gën a jege ci jariñu waaw léegi nag sëriñ bi mu ñëwee dafa gis ne tur yëpp tur yàlla wi ñu tuddee laa ilaha illallah moo ca gën a màgg gën caa riis ba noppi dàq caa tërbiya léegi nag ñu xool tur woowu ni ci Sëñ Tuubaa jàngalee mooy lan ak lim man ba noppi nag wax la sëriñ bi nim def tur woowu ak fan la tur woowu mujj ci sëriñ bi boo demee ci Masaalikul Jinaan turu laa ilaha illallah sëriñ bi da ko ëndil ab buntu boppam yaa ngi dégg daa di wax ne wa annahu bidayatul wilaya wa tarkuhu nihayatul gawaaya sikkar laa ilaha illallah ñu naan mu ne boo ko tàmbalee mooy dugg nga ci buntu wilaaya waaye boo ko bàyyee rek yaa ngi dégg mooy dugg nga ci buntu mbewte yaa ngi dégg daa di wax ne wa kasfuna asraaruhu laysa yaliq xunaa li kaw ni sirrihi bahran xamiq ne laa ilaha illallah secret ya ca nekk ak mbóon ma ak la ca nekk mën a defare loolu yëllut man Sëñ Tuubaa ma koy leeral ci téere bii di tudd Masaalikul Jinaan daa di wax ne fa may yurid kasfal la si tadammana yu talliqil dunya talaaqam bayna laa ilaha illallah la ca nekk ku ko bëgg a xam da ngay bàyyi adduna kon sëñ bi jàngale ne fee laa ilaha illallah ak la ca nekk waa léegi loolu Masaalikul Jinaan ku ne xam ne ne ci Tuubaa gu njëkk ga la ko Sëñ Tuubaa taalif waaye ku ne xam ne ne xasida yi muy déeyaaleeg yàlla sëñ bi da ngay gis mu wax ne laa ilaha illallah ba ma doon jàngale ca Masaalikul Jinaan da ca leeral naan mën naa tarbiya mën naa yóbboo nit ci yàlla wala moo man lu dul moom ci tarbiya laa ilaha illallah la ca nekkoon daan tarbiya daan leeral nit ki ci digganteem ak boromam la ca nekkoon loolu la yàlla màng defal ma ko ci sama xasida mooy ilaa tawaali fii yaquudullaahu asraara waaw da koo junj fële waaw da koo jàngale fee ca Masaalikul Jinaan ba ñëpp yéem mu ne leen déet bu leen yéem fu ngeen jëpp ñu ne ko la nga jàngale fee mu ne déedéet soriwut mi ngi fii fi man ndax ilaa tawaali fii yaquudullaahu asraara laa ilaha illallah secret léegi nag secret bokkut ak lay tërbiya ndax dañ lay tërbiya ba nga mat ba set nga doog a jot secret léegi nag lay tërbiya
mooy jub ga nag la Sëriñ Tuubaa wax ne dindi nañ ko ci laa ilaaha illallaah bam si wicc indil ma ko ci xasida ilaa tawaalifi yaquudullahu asraara laa ilaaha illallaah irsaada laa ilaaha illallaah mooy la nekkoon ci laa ilaaha illallaah nga xam bu ko nit ki daan jàpp mu di ko jubal sëriñ bi nee na loolu la yàlla nocci ba mu set ci laa ilaaha illallaah mu defal ma ko ci sama mbind muy xasida yaa ngi dégg muy lay jubal léegi nag suñu la tarbiya ba def ci yow asraar dañuy def ci yow xam-xam yaa ngi dégg léegi nag sëriñ bi wax ne xam-xam ba nga xamante ni bu la laa ilaaha illallaah daan tarbiya ba jubal la def ci yow secret def ci yow xam-xam booba sëriñ bi nee na xam-xam boobu newatu fa ñu ne ko lu ko waral Mbàkke mu ne ilaa tawaalifi yaquudullaahu uluma laa ilaaha illallaah yaa ngi dégg maanaam xam-xam ya nekkoon ci laa ilaaha illallaah lépp la yàlla maa ngi defal ma ko ci sama mbind waay kay kon kay xanaa yem ci mbindum Sëriñ Tuubaa gën a yey dañoo gëmatul Sëriñ Tuubaa wala lu mu doon sëñ bi lii dafa leer bu fekkee lu leer rek lañ bëgg wala dañuy wut aw yoon sëñ bi lii dafa leer yaa ngi dégg mu mel ne nag dañoo dégg ci biir waxam mu ne dafa mar bëgg ku ko màndal waaye képp ku mar weesu fi Sëriñ Tuubaa lu la mën a màndal sàngara la waaye du leeru bi yàlla maa la wax ni ku mën a mar weesu fi Sëriñ Tuubaa lu la mën a màndal sëñ bi loolu sàngara la waaye du leeru bi yàlla Sidi Jaxate xoolal jëlal bayit bi sëriñ bi dafa wax ne ubdi uluman naafiaati qad tunir xuluuba man raamu manaahijal muniir képp kuy wut aw yoonu leer sëñ bi nee na teeyal neel tekk rek dal diglu ma maa ngi tàmbali ay xasida yoo xam ne ku ci jàpp dinañ la leeral sa diggante ak sa borom dana la leeral sa diggante ak sa borom léegi nag su fekkee da ngay wut aw maanaam da nga ne da ngaa mar diglul Sëñ Tuubaa ba tey naajaaniyal munzilu bil qur'aani xatta gadawtu mawrida samaani déyaale naag yàlla ci alxuraan ba mujj may naanu waay képp ku mar moo tax Sëñ Mbay Jaxate waxoon ne ndegam yow da ngay topp rek toppal ma kii borom bu mu weex mi Sëñ Mbay nee na bu fekkee da ngaa jug di topp ndegam yow da ngay topp rek toppal ma kii ku def lëf lu dul topp kii yàq reen daa cay teg ne dafay sàkku ci sang mooy Bàmba mi te koo gis mu may ko nga gis tus kareem ah loolu leer na nañ dafay sàkku ci sang mooy Bàmba mi waaw te koo gis mu may ko nga gis tus kareem Sëñ Mbay Jaxate wax loolu te moom mii wax Sëñ Mbay Jaxate wax jooju fan la ay waa këram bokk xaadi ma jaxate kala lum jur Tijaan nga ba mu ne Sëñ Mbay Jaxate ak rakam ju góor ñoom rekk ci doonuy murit ay nawleem ak i doomi baayam la doon waxal di leen léebu di leen wan ne leen li ngeen di ndamoo wala ngeen jàpp ne foofa dara nekk na fa dara newatu fa lépp a ngi ci sëñ bi lépp a ngi ci sëñ bi kon yow su fekkee da ngaa doon am murit ba noppi am keneen ku lay gundi ku bokkut ak Sëñ Tuubaa mii alhamdulillahi yow yaa gën alal gënu nit yaa gën bakkan gën barab kuy jug fi yow fu mu jëm ah la gën mu sopp la tey jékkee ko diglu ndigal la gën mu sopp la la gën mu sopp la tey jékkee ko diglu ndigal loo wax mu def loo waxul muy diglu daalaka gëm yii yëpp nan lan ko xam mu leer ci ñun ci suñu bopp ba noppi ñu amaat leneen loo xamante ni tey ñun bi ñu demee ba xam ne Sëñ Tuubaa mooy naanuwaay képp ku mar Sëñ Tuubaa dafa wax ne xasida laa mujj def mu doon naanuwaay képp ku mar waaw waa léegi nga mar ñu nàndal la est-ce que tax naa àgg sax fa yàlla Sëñ Saliou nga doon nga jugoon nii jëm ci ab dëkk nga dox ba ci yàgg aw mar dab la nga laaj ca ndox wala nga laaj ca dara lu mën a màndal sa mar buñ la joxee dara maanaam boo ca mànnee màndu bu ëpp mën na laa naaguloo sax pour nga bëgg a bàyyi yoon woo fa nga jëm ndax mujj gi da lay jural ak tàyyel ñun ay maraki naan yooyu dañoo taxut a jug xam nga lan moo ñu tax a juga àgg ca dëkk ba muy ca yàlla te sëñ bi nee na sama xasida danaan coppet nit ci àdduna yóbbu ko ca kanamu boroomam xasaayid
sëñ bi nee na sama xasida day naan coppe nit ci àdduna yóbbu ko ca kanamu boroomam yaqudu taalifi ilallahi murid muzaxsihan li xayrihi kaydal marid yaqudu taalifi ilallahi murid muzaxsihan li xayrihi kaydal marid wajal kitaabati ilayka qaida wajal kitaabati defal sama mbind man Sëñ Tuubaa sama xasida gii may wax nuuru daare ni wala baneen bu dul nuuru daare ni yàlla ne ko lu ma koy def mu ne ko qaida muy wommate ilayka jëmee ci yow te loolu boo jàngatee ci biir waxam waaw mi ngi cey tudd baatub mursid waaw daal ne ndax dañ war nañoo am koo xamante ni mursid lay doon ci ñoom ñun lan la ñu soxlaa mursid te sëñ bi wax ne wa bi tawaa lii fii waaw wacxal tawaa lii fiya waaw misla mursidi waaw wa badani saxex waxal bi arsidi wa jaxal kalaami waaw rashidan wa mursida waaw fikrati nawwir waxal bi arsida loolu fi mu ne gaynde laa wax gaynde boo ko yoroon fii sa kër ndax da nga wut gardien gaynde soxlawul nga di ko garde moom maam mën na boppam yaa ngi dégg xasida yi maam comme ni ma déggee wax ji mooy xasida yi jërul kenn di ko kii daal ndax mën na boppam jërul wut mursid ndax mën na mursidu boppam te si Yàlla ji dafa wax ne xasida li tax mu yéeme ak man seetlu bi ma ci def man si Yàlla ji Mbàkke te kii wax lii ginnaaw sunub xalifa ku ko gën a ragal yàlla ci àdduna gisuma ko moo wax ne bu fekkee sëriñu tarbiya ñu ne mu ne da lay digal di la tere te digal la ak tere la taxul nga def benn jëmm rek a nekkoon ci àdduna daan digal nit loo xamante ni force da koy def cër yi dañ koy def te duñu xam lu leen koy def la muy Sëñ Tuubaa lu mu mës a tere nit lu mu jafe-jafe da nga ko baax lu mu mës a digal nit lu mu jafe-jafe da nga ko def Sëñ Saliou daa wax ne li ma gën a yéem ci Sëñ Tuubaa waaw muy def loo nit ki lu mu narul loolu li ciy firnde dafa woo maam Cerno Birahima ba mu ñëw mu ne ko Cerno mu ne ko Mbàkke mu ne ko sama kër gii ci Touba laa bëgg nga sàkkatal ma ko sàkkati weñ sàkkatal ma ko sàkkati weñ te boobu waxuma la sàkkati weñ waaye sàkkati yii nii yii xew lii rek maanaam boo ko bëggoon a def du mën a nekk mag ñëpp ñëw ci maam Cerno Birahima nekk yow mi dafa mel ne leen Sëñ Tuubaa sant xamoo ko ba tey sàkkiti weñ la wax ak jamono jii sàkkiti weñ mu ne leen yéen xamoo leen Sëñ Tuubaa ndax moom lu mu diglee dina am te man lu mu ma diglee dinaa ko def nga xam ne mujj gi dafa am kum woo yónni ko ca Ndar ba mu demee li lay wax ne Sëñ Tuubaa lu mu bëgg dana am dafa yónnee ca Ndar moom Maam Cerno Birahim ak jamono jooju ni sàkkiti weñ ni mu jafee dafa yónnee ca Ndar moom Maam Cerno Birahim bi waa ji àggee Ndar rek mu gis benn conteneur boo xamante ni dafa indi ay sàkkiti weñ waaw ay seng nga xamante ni dañ koo mujj leb waaye foofu li ma la ci bëgg a wax foofu mooy nit ki bala ñu koo defar faaw lenn mooy waaw ñu digal la nga def ñu tere la nga baax te est-ce que am na kàttanu saxal ci yow say cër ba bu la digalee say cër def ko force surtout jamono ji yaa ngi dégg ci lay tere est-ce que am na kàttanu mën a saxal ci say cër lu mu la tere say cër ba ko loolu benn jëm ko amoon mooy ka daan daagu ca kee si njaari bi maam doguma la ñu aas waaw waaye suñu sax génn fan na waaw am na ku ko mas a laaj fekk boobu daa am lu mu digle mu mel ne ndigal la daa xaw a waaw am ko ne ko waaw yow Mbàkke man laaj la suñu seggeen fam na ko laaj lan moo tax yéen bu ngeen digale nit dara maam day dem bu ko neexee def bu ko neexee bàyyi bu ngeen tere nit dara it mën na koo bàyyi mën na ko ma ñu bàyyi te kama xamul njëriñ muy Sëñ Tuubaa lu masaa tere waay du rëj dara mu ne ko ndax da nga fay gis ku mel ne Sëñ Tuubaa ndax da nga fay gis ku mel ne Sëñ Tuubaa ne ko kooka balaa mu laa tere day dox sa digg li ma tere ba noppi doo la ko tere kon mooy firnde li nga wax léegi nag loolu li tax ma andi ko mooy dama laa bëgg a wax ne pouvoir boobu sëñ bi ci xasida la ko def moo tax sëñ Alaaji di wax ne xasida du la digal du la tere waaye da nga koy jàpp mu lay jubal di la def loo ndigal yi di la wattandiku loo tere yi te doo ci mën dara te doo ko yëg sëñ bi ñun jàngalekatu alxuraan lan daan nañ wérd waaye xam nañ ne xasida dara mu melul ni moom ci xeeti defar ak xeeti tërbiya ak xeeti màndal diggante nit ki ak boroomam ak xeeti diggante dox ko nit ki ak li koy boroomam di tere ak xeeti
li nga xamante ni maanaam day soññ nit ki mu def li ko boromam di digal amul lenn loo xamante ni maanaam mën na ci xasida képp nag koo xamante ni wax ji maanaam yéem na la dangaa jaaru ci jaaruwaay yu wuute waaye su fekkee jaar nga ci alquran jaar ci wird mujjee ci xasida da nga xam ne nekkete xasida jamono ji mooy tërbiyu waay bi sant loolu day suñu as doogu mën a waaye day dëppoog li Cheikh moom la mën taxaa wax mu naka neexoon waaw comme bala ngaa sóobu xasida yi nga dem jàngi waaw nee na ba xam waaw doog a ñëw sóobu xasaay bi kon am na lu mu la jàngal foofu nag kon day dëggal sa wax ji suñu as day san leer na naññi ci niñ ko bëggee woon ñu mel ne daal jotaay bi daal noonu lay demee rek ndeysaan kon murid yëpp ñu ngi marché di bëgg di saare bu baax mboole murid yi teewlu ndeysaan ci njiital suñu Saliou mi nga xam ne mooy kilifa ak jotaay bi ñoo ngi koy jaajëfal bu baax ndeysaan tey santaat bu baax ci ànd ak gi mu ànd ak ñun jotaay bi mel ne jotaay bi kawe na ak mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom Sëriñ Tuubaa rek lañ bëgg waaw te moo leen jaral lu ne fu nu guddee fu ne moo leen fa yàggal ñoo ngi leen di saare bu baax ak murid yi teewlu ci internet bi lu mel ne ci WhatsApp bi ci Telegram bi ba ci ñi nga xam ne ñooy topp en direct ci live boobu noonu di TikTok bi ndeysaan soxna fan day faatu ma fa nekk xam naa su ko defee rek ba lu ñuy ñëwaat ci waxtaan wi ci maanaam partie bu mujj bi dañuy bàyyi kon suñu Mor Ndiaye mu yëkkati xasaayit su ko defee nag ñu doog a ñëwaat ci xaaj bu mujj bi suñu Mor bismillah xadim أوصلت لي لقنتني فصرت لي لا شك فيما من علاك جدت لي ألنت لي بلا أسن فرحتني لينت لي أكرمتني مدحتني مددت لي يسرت لي ملكتني محوت ما يزوءني مكنتني أسي به ولي يجد بعصما ومد لي خيرا بخير صدما أبق لي الملك وعني صليا مسلما على النبي وكليا يا الله يا رحمن يا رحيم يا ملك يا قدوس يا مكرم يا أنلتني فوزا ولبا عاصما ممن يرى في أبد مقاسما صل صلاة لا تسال فاتحة أبواب جنات لنا بالفاتحة مع سلام صارف لغيرنا أبواب نيران ويبقي خيرنا على الذي وهبت للكتاب به كما كفاني العتاب سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل ولي به الذي كنت أروم من المنى بلا عناء يا كريم وخير آفة وخير كدر وليكن بالبسريات الخدر وليهب ما لا يرى لخيري في الله والشكر وأذن خيري عليه صلى الله بالتسليم في الآل والصعب ذوي العلوم يا الله يا رحمن يا رحيم يا ملك يا قدوس يا مكرم يا نبهتني تنبيع شاكر عليم باق إلي النفقات بعلوم لك علي شكر من تعبانا وقبله وبعده قربانا صل صلاة لتقود دركما قد فاتني تملو قلبه كما مع سلام جاتب لي بركات ما اخترت لي ليتقن حركات مع سلام جاسب لي بركات ما اخترت لي ليتقن حركات وسكناتي أكبر الردوان بلا تسلسل ولا حدوان وسكناتي أكبر الردوان بلا تسلسل ولا حدوان على الذي تسره آياتي وقلت لي بجاهه الآيات سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل وهب لي اليوم لدى عاداتي وبعده مواهب الصادات واكتب لي اليوم وبعده رداء في جملة الأعراض لاسكر خردا أسكن قائدي في التوعيد والتعيب طريقة الوعيد والقول سدد والفؤاد نوّر يا منزلا قد جدت لي بصوري يا الله يا رحمن يا رحيم يا ملك يا قدوس يا مكرم يا وهبت لي يوم كتابتي لذا درا وياقوتا أدام في لذا من إقبال الشكر لوجهك الكريم يا من أياده لدي الأنتريم بأن تصلي وأن تسلم عني على من بي يباهي العلماء سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل واجعل به قتي يا شكور يا من له من انتهى شكور شكرا وهديا وولاية الردى يا من وقاني الحدا والمردى في كل شهر واجعل السهورا لعبادات حوت مهورا وجل مكاتبي لديك يا جميل على ردائك فعنك لا تميل لوجهك الكريم قد توجهت كتابتي يا من لديه نوهد يا الله يا رحمن يا رحيم يا ملك يا قدوس يا مكرم يا
أمديتني بالحق ذا يقيني جملة ما لم ترد لي يقيني لشرب تعتيمي وجهك الكريم مع الكتاب ونبيك الكريم وصل عني أبدا مع سلام على الذي أورشني خير الكلام سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل وهب لي الصدق مع الوفاء والتقني النقد مع الجفاء تبت علي فلتدم لي الصلاة والاستقامة وأنفع الفلاح يا الله يا رحمن يا رحيم يا ملك يا قدوس يا مكرم يا maanaam si saa yu maanaam lii rek dafa neex daa kiimaan ndeysaan kiimaan dëgg la muy mbind mi nga xam ne kenn mënu koo misaal daal maanaam li suñ moo doon yëkkati nii rek maanaam boo xamul sax li muy wax waaw man neexit wi ci nekk yow bu mu wóor na defe ne ni yaa ngi koy diglu muy leer boobu nga xam ne day tàbbi ci sa xol day tàbbi ci sa xol jóge ci kàddu gi tàbbi ci sa xol jóge ci kàddu gi tàbbi ci sa xol amaana sax xamoo lu muy firi moom waaye neex na ci yow loolu rek sëñ bi dafa doy sëkk moo tax maam Thierno bisu ku baax ci bi kuréel bi di yëkkati Thierno bi rek ndeysaan te mu tàmbali di tuuri xéwal ku baax ki di ko xool ba ci yàgg mu ne ko Thierno xanaa li ngay diglu dafa neex daa neex moom mu ne ko waaw Mbàkke neex na de mu ne ko ana nu mu neexee ana nu mu neexee mu ne ko Mbàkke damaa xamul ba xam diggin arabu ki mbind mi la wala neexeetu baatu ñi koy jàng la la ko Thierno day loolu lépp am na ci waaye ci bind bi day fam doon ko bindee kun fa yóbbuwoon ku dul moom laneen ngay wax waaye doo wax lu mel nii bind lii moom moom kay fekkee may nañ la ba nga sañ a wax da nga bind ne jëlee leen ma fi baa nga bind ci maanaam la ngeen bëggoon lépp danaa ko def waaw kay baa boog yàlla moom maa ngi jéglu maa jóom loolu da nga ko dégg ci mbind nga waaye bind lii kum bi gën salmadan wajaxal masiri yasa jawfal farali wara mislal maharini naan inni uqaatibu nasara tura fi ardihim li maliki mutarra te yaqtanu bi annani lillahi abdun qadim li rasulillahi suñu kooku rek mat kon kenn borom bu weex mi barke borom Tuubaa waaye daal sant nañ bu baax a baax xam naa su ko defee rek si saa yu yaakaar naa li ñu joxoon ci ay waxtu su ma jumul ñaar fukki minute moo ci des ndax demee ne waxtu yi na waroon taxaw sax demee ne jot na waaye demee ne laataa ñuy tàmbali dafa am loo xamante ne dañ ko bàyyi woon ci aw waxtu ci moo tax loolu dañ ko ciy jël ak fukki minutes yi nga xam ne dañu ko may soo ko boolee muy ñaar fukki minutes su ko defee rek xam naa ñaar fukki minutes yooyu dama koy bàyyi yéen ñaar ngeen partage ko ci yéen ñaar rek maanaam ci liñ doon wax ba tey muy xasaayid yi nga xam ne moom la ñu Sëriñ Tuubaa indil niñ ko war a jàppee ak tamit niñ ko war a doyloo muy ni ñu war a doyloo xasaayid te mu war ñoo doy ak Sëriñ Tuubaa tamit nim nu doyloo xasaayid waaw nim ñu doyloo ci xasaayid yi su ko defee ñu bàyyi la Sëriñ Saaliw ci na nga doon ko indee ci xissa yi mu mel ni koy indee ci xissa yi dafa leer naññ Sëriñ tamit di ko dóor ci bëy yi waaye léegi ci ñàmbas Sëriñ Mbay Jaxate mi nga xam ne bu baax ki nee na dee leen ko diglu ndax sama làmmiñ lay waxee si mi loolu dafa neex ñun daal ñooñu ñooy suñuy naan waay dëgg la mooy Sëriñ Bay Jaxate ak Sëriñ Musaa Ka ak seeni kem ci ñoom la ñuy gindikoo ci ñooñu la ñuy jàngee ñoom la ñuy doxee dëgg la de ndax ñu lañ njëkk ci yoon wi am ca loo xam ne xemmem nañ ko suñu xol di ko namm te ñu bëgg ko am nag baa ñu am lu ko raw faw nag ñu jaay ci seen yoon waaye suñu aas lim leeral dafa leer dëgg la ci maam tey loolu tegul sax ci li ngay yëgal waaye daa tege ci xam-xam li ñëpp maase xam nii nga xam ne ku ne mën na koo dégg nga xam ne ki am xam-xam da koy mën a dégg ki ci bokk mën koo dégg ki ci bokkut bu dul naa fekk mën koo gëm mën koo dégg bokkut la nga xam ne nag loolu moom jéggi na sax maam xeli jàmm ñi xasat ko def dëgg la de dégg nga waaye sëñ Mor li nga wax léegi muy ni ñu war a yéeme ci xasida ak borom Tuubaa ni mu ñu ci yemloo ak ni ñu war a doyloo xasida ak borom Tuubaa ni mu ñu waxee ne xasaay doy na waaw xam nga yaquudu xatti lil ilaahil qaahiri kulla muridin bi muniril baahiri loolu dafa doy sëkk sëñ bi yaquudu xattiyal murid lil qaadiril baaqil murid mu sax si xan kulla marid ilaa siwal muallami kon bu fekkee yegg ci yàlla rek nga bëgg bu fekkee da nga bëgg leneen nag xëy na waaye bu fekkee yegg ci yàlla nga bëgg xasida mu ci gën a gaaw te xasida ni mu lay yéege ci sa borom dalay yeggale ba nga yegg ci yàlla te doo ko yëg ki ñuy wax Bersis ak Balxam ñoom day ku ne jàng na seen histoire waaye fu mujje ndax tey boo leen jaay diiwaan dina jaay dem ca pays di jaay gis la ko maxfuus ñoom mënoon man ko
nga xam ne ay junni nit ñoo daan taataan ci seen i kàddu di ko di maam di ca jariñu waaye fan la saytaane mujj ak ñoom kon àgg foofa taxut a mucc yu bare ci loolu la ñuy jaar ci loolu la ñuy jaar am xasaayid yi waaw. di leen ko jàng waaye da nga cee war a mën a def di dindi di dim déedéet di faj aajo mbindeef yi léeg-léeg kenn feebar nga tifli jox ko mu naan loolu damay wax ne saltige yi sax mën nañ ko loolu ko ne mën na ko ak fas day mel ne ak fas nekkam ak fas nii ngay jël wax ca la nga koy wax fas jox ko wala nga jël sunguf xóoyal jox mu naan bopp ba sedd loolu xasaayid yi weesu na loolu romb na romb de tubaab bi sax defar nañ ay comprimés yoo xam ne tey loolu mën a metti boo ko nanee mu calme kon sëñ Tuubaa li ko tax a du loolu mooy sëñ bi day mam yow dalay xamal yàlla ba nga xam ko muy sa xol day xam yàlla xam yàlla mooy sa xol xam ne suñu borom kenn la ku màgg la bu la xamee yàlla ba noppi nag mu yéega la yóbbu la ci yàlla defal maam def ci sa borom maam def ci sa xol bi nga sopp yàlla mu wax naan wa sabbi lii xeyra iman wa xeyra islam wa xeyra ihsan wa xubballahi taala wa xubba rasuli sallallahu alayhi wasallam ma fàtte bisi xas da loolay saxal ci yow nga bëgg yàlla bokkut ak nga ne ci télé yi naan yàlla yonente bi déedéet bëgg yàlla mooy sax ci li yàlla digal ak di moytu lépp lu tere bëgg yonente bi mooy maanaam topp yonente sallallahu alayhi wasallam ci sunnaam te bañ koo mooy te loolu xasida da lay jaarale dëgg la te loolu sëñ daa bind na ko waxee ko ne sëñ Saxit Mbakke sëñ Saxit bokkoon ci mag ñi ràññi ko lool te bokkoon na ci mag ñi nga xam ne ñu fës leen moo jiite woon njaaroot ndaay yi sëñ Tuubaa yi néewoon biir kër njëriñ sëñ Saxit moomu sëñ Tuubaa da koo defaloon tawfiix mokkal na ci xasida yi lu bare loola du ma ci yàgg loolu waaye mujjantalu sëñ Saxit sëñ Tuubaa ci mujj gi wax nañ ne mas nay doxantu ci kees yi moom sëñ bi wax nañ ne ma ngay jël loxoom bu tedd ba di ko raay ci cadre ba agsi ci buntu sëñ Saxit Mbàkke naan Saxit mu ne ko Mbàkke mu ne ko des na diir bu gàtt nit dana jaar fii muy ci këram gi la wax booba daane ku baax dëkku na ci kër gi mu ginnaaw bu fi bawoo ko dem feneen ba kër gi comme ñu mel nii bi suñu taal nekk la ko sëñ Saxit ba mu waxee loolu sëñ Saxit nag sëñ Saxit dana ko Mbàkke loolu day du ñu fekk waaye ñi nga xam ne du ñu fekk nu ñuy def bi maanaa kon ñoom moom Sëñ Tuubaa mag ñi jamonoonteeg moom di ko gis di joñ ñoom moom ci zaahir lañ daan am ci moom ci leer daan am ci moom ci yëg mu leen digal di leen tere di leen yóbbu sëñ nag bu demee ba toxal ab liggéey ñun ñu ñëwaat nu ñuy def loolu ko Sëñ Saxit laaj te laaj moo tax laaja ngoog nag ndax ñun dañ koy bëgg sopp ko maam Sëñ Tuubaa bu fi bàyyiwut dara luñ ko mën a amee su waa ñun fu ñu jëm ñun sëñ Saxit loolu la ko laaj waaye dimb sëñ Tuubaa Saxit bu boobaa ana sama xasida yi sëñ Tuubaa niw ana kenn niw ana diw bu ma ñëpp a ngi fi mat sëkk lañ doon waaye sëñ Tuubaa joxuñ ci kenn ndax xam nañ ne dañuy dox dañuy jeex dañ fiy jug te ki fi te sëñ Tuubaa mbiram mi dafa wax ne almawtu dee inqitaawul amri mooy dog mbir yi ñu ne ko sa mbir yow nag mooy wa umuur yi mbiri Ahmadu Bamba laatam xatihu abadan du dog fa faw te loolu la ci jiitu mooy xasida mu ne ko Saxit bu baax ana sama xasaay bi Saxit mu ne ko Mbàkke déglul mu ne ko nag des na diir bu gàtt man Bamba man Ahmadu Bamba danaa fiiru ji ci sama béb ga mooy Tuubaa te waay ne ko Saxit mu ne ko Mbàkke mu ne ko bu boobaa fasal leen tey mbubb dana jeex mooy rafle dana jeex rafle léegi nag daraay bari na kurus yi rafet na ku ne yaa ngi wax waaye def ci nit ñi yàlla moom xasaay jël yàlla def ci nit ñi loolu moom xasida moo ci mun kudul moom ne ko Saxit mu ne ko Mbàkke mu ne ko bu boobaa nag buñ ci àggee nga xam ne boobu ñëpp danañ am yére yi waaye bu baa gis ab sëriñ bu matub sëriñ dana jafe ba mën laata ci yoon wi dana gis ab taalibe bu ko mat dana jafe ndax la maam médecin yi mën a faj buñ jafee ñi wér kenn dootul wér wala moom ñi wér bari loolu la wax maanaam ñi mën a faj bu fekkee amatuñ rek ñi wér léegi bari kon moo tax gis ab sëriñ matub sëriñ dana jafe mooy gis médecin mën a faj dana jafe kon nag gis nag ku wér dana jafe kon mooy gis kon sëriñ matub sëriñ dana jafe waaye gis ab taalibe bu ko mat dana jafe waaye sax bu boobaa nag jàpp leen sama xasida yi loolu moo tolloog yoxariju jumlatan li nuuri min zolam waaye xattiya insa allasi mahal alam taxal foofu maam yuxriju googu loolu noonu pouvoir boobu yàlla rek moo waxoon ne mën naa ko mën moo génne maanaam génne mbooloo ci lëndëm jubaloo leen ci yóbbu leen ci leer ak leer fi mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax innaka laa tahdi man ahbabta waaye walakin allaha yahdi man yasha allahu waliyu alladina amanu yuxrijuhum min azulumaati ila nuur yaa ngi dégg yàlla mooy kilifa gi ñi gëm yuxrijuhum moom képp mu am pouvoiru mën leen a génne
mu am kattan gi waaw moo am yuxrijuhum mina zulumaati ci lëndëm ila nuuri jëm leen ci leer Sëñ Tuubaa ne xasida ñëwul fii ma ne yuxriju jumlatan bi nuuri man ziram xatta insaan lazi ma'al arab suñu say aaf ji wér na loolu nag kon lii dégg nga ko baax a baax wajal xiraati si bihi wa qalami xayra ibadatin wa xayra solami kon yoon wi wa ca gën a gaaw wa ca gën a jàpp ni wa ca gën a jege wa ca gën a neex mooy xasida Sëñ Tuubaa nee mooy sama xasaay léegi loolu lii waxi Sëñ Tuubaa la xam nga moom lii du waxi bàyyi kenn waxi jëmmi Sëñ Tuubaa jël te li nga wax leeral fii nii te Sëñ As leeral ci waaw mu yuxriju boobu noonu yuxriju xam daa wax ne wala yahdi man yashaa mu yàlla mooy jubal ku ko soob wax yonent bi sax nag bu jàggee ne yaay jubal ku la soob waaye man yàlla maay jubal ku ma soob Sëñ Tuubaa ne abda feeñal la bi taalii fii ci sama xasida ci sama way ci sama tay ilaahiyal hudda maam jubam nga moom yàlla nga waxoon ne ko kenn yoo ko maa ko yor maa xool ku ma soob yàlla far na ko nag sotti ci xasida yi benn yoon bu jeex kullu man raama képp koo xam ne yaa ngi sàkku nag ak njub xëddaaku bii ci man Sëñ Tuubaa xëddaa ci man rek la ñuy jóge xëddaaku bii xëddaa moo tax mu ne malakanil xoroofa wal alfasa wa bee yahdi ndax doxoo xuffasa te njub gi Sëñ Tuubaa da ko jox xasaay léegi nag yow mi nga xam ne it dangaa am xam-xam wala boog nga bokk ci wëlli suñu borom yi nga bokk ci aarifuna billahi moom bokk ci ñi nga xam ne mooy ponkal suñu borom yi ba noppi di wut dara ci yàlla moo xam loo ko mën a wut nag di ko bëgg ci yàlla Sëñ Tuubaa ne loolee nga wiise teg ko bët ba tax laa dugg xalwa ay weer ay bis ay semaine lekkoo naanoo ndax jot ci loola Sëñ Tuubaa ba yëgule ne loola bari neen moom ba mu ngi sama xasida yi dana yàllaa ma ko wax yàlla moo ne ma sama wàllu yi muy borom xam-xam muy wàllu yi sama xeej ji ak ñii di nga xam ne ñooy borom xam-xam Sëñ Tuubaa mosaa di borom xam-xam ko xam yàlla la jublu mosaa xam-xam rek maanaam ñi xam yàlla la wax waaye waxul ñi wax xam ci diggante fegg ak morom ci moo tax bu nee xam-xam rek xamal ne dafa Sëñ Sàmba Sëñ Sàmbay mi ngi koy leeral Sëñ Tuubaa bu nee xam-xam mooy ñi xam yàlla la jublu dégg nga ñi xam yàlla la yomb mu ne ñoom lan dawoon wuti teg ko bët mam mu jëm ca nee na dañuy dem ci yoon nag loolu nag yàlla da ko yebal ne ko yow mi nga xam ne yaa ngi fi te gaa yi dëgg bët dama ne dama wuy ji Sëñ Tuubaa te nga roof ci mbindam ma Sëñ Tuubaa ne farra moom ñëpp looy ñàkk di dégg arab xam nga farra ay daw la farra da nuur nag farri waaw boo ko dégg di nga xam ne lu gaaw la moom farra li nazmi wali nazri kullama bari dara lu mu doon mbàkki mu ne farrat ilay daane awliya wal ulama daane daw na wut ci sama way yi ak saxaabi sari mooy muqaddimatul xidmaak muqaddimatul kubraak ñoom ma faatixat bisiri ñoom ma kaana xaqan mooy way yëg besar yi daane la borom xam-xam yi muy wàllu yi borom xam-xam yi ak wàllu yi saa borom yi lañ da woon doon wuti ci yàlla di ko bëgg loolu moo def sens contraire moom da wuti sama way yi ak saa besar yi loo ciy dégg te Sëñ Tuubaa bu ne borom xam-xam jubluwu ci ko xam yàlla ci jublu ko xam yàlla li ci jublu waaw bu ne borom xam-xam ko xam yàlla ci jublu te kon li ngay woote woo muy xaarif billaahi muy xaarif billaahi mooy lan da wuti ñoom yow la nga jàpp ne moo lay mandal wala la nga jàpp ne mooy dem diiwaan loolu Sëñ Tuubaa nee na mi ngi ci sama xasida yi daw na wuti sama xasida tawaytu tariqal qawmi waqtam tidaahihi wali qad xadal xaajaati bi rawdi wal bas dañ ne nag bi alifil maqfi yi naylal maqaamaati wala bi tay xat xuttadi xat xuttalii xut lii sëñ bi loolu dafa leer kon léegi sëñ wax léegi sëñ as te li ngay xentuwoo di ko doon maanaam ak di ko bëgg waaw muy doon borom daraja waaw ak doon borom maqaam loolu damay wax ne ak doon borom wilaaya waaw du borom wilaaya loolu du dara ci Sëñ Tuubaa Sëñ Saaliw waaw si ñëw yu daa nettali ne maanaam ca njaareem waaw sëñ Abibu nee na wàcc bees yi mooy ñi nga xam ne ay wàcc bees la doo dégg ñu naan wàcc bees mooy Dakar yi ñi nga xamante ne ñi doog a ñëw daal ñi miinagun daa wax ne ñoom ni ñu leen di xàmmee ci biir kër gi waaw ni nga xam ne ñii moom yàgguñu fi ñoom ne ni leen di xàmmee mooy ñi nga xam ne dañuy waxtaane xaras ak kursi yu nga xam ne yow boo xasee ak ci kër gi maanaam li ñuy njëkk a berndeele mooy da ngay fanaan nga xaras ok fanaan kursi yu ak kursi yu dégg nga waaye nee na boo fa yàggee tuuti da nga koy miin ba dootoo ko waxtaane ndax da yàgg ci yow ba dootoo ko waxtaane ndax nga xam léegi nag xam nga lu war a loolu mooy Sëñ Tuubaa da lay woon ci boppam loo xam ne day jéggi loolu moo tax la ngay xëntuwoo di ko doon ak di ko bëgg a doon Sëñ Tuubaa nee na mbooleem kuy nit ku baax te yàlla baaxal ko ak nu mu baaxee ak catégorie bu mën a nekk moo xam wàllu la moo xam aqtaab la moo xam lu mu mën a doon yàlla wommat na leen ñoom ñëpp ban wommatu mu tegtal leen ahmadu mii ne leen dem leen ngeen jox ko seen bopp Sëñ Tuubaa nee na ñooñu bi nu ñëwee ñoom bi nu ñëwee
wali bu dee wali yu ga yow nee na yaay taxaw daan ne man day wali yu gi ma doon dootut ndam ci man ma neexatuma daal ka nga xamante ni mursal la daan ne man la ma doonoon doonatut maanaam kii ci man maanaam réyatul ci man ka nga xamante ni aqtaab la naka noonu léegi ñu laaj leen lan ngeen di puukare woo ak lan ngeen di maanaam di ndamoo daal ñoom li gars yi di ndamoo xam gars yi dañuy ndamoo xaarif bi leexi ay nangam ak nangam ñooñu nee na li ñuy ndamoo ñoom ay taalibey Sëñ Tuubaa lan waaw ay taalibey Sëñ Tuubaa mu ne yaquudu lil baaxi karimun nujaba xaqaqa lillahu raja man aqiba xilmee yahdi al asfiya un nuqaba wa bi yubaahihim asiisan ahjaba dalla alayya al ulama wal awliya man laa yasaalu quwwati wa awliya daane tamit sama xasaay di waxoo la si sammaytuhoo bil xaqi loolu laa bëggoon wax léegi yaa man bi xattil awliya yu raqi muy wàllu saa borom yi luñ bari bari daraja luñ rëy rëy ku ca jàng sa xasida xasida nga yéege la yéeg la ki sa borom fu kawe doo dégg Sëñ Tuubaa ne sama téere boobu Tuhfatul Mutadarrihin nee na ñeent fukki wàlli yoo xam ne dañoo motte ci seen borom ba tëg buñ tooñoon yàlla ba suñu borom dégraté leen maanaam dàq leen ci yëfam yi bu xott gerte ëpp leen personnalité nee na buñ jàppaloo woon ay mbagg kii jiitu kee topp ñoom teguloo ay mbagg kenn ci ñoom jàng xasida ga bu noppee ñu delloowaat leen maqaam yu ëpp yooyu ñoroon ah te loolu firndeel na ko ma dee nam xasida yoo xamante bi ma ko bindee rek yàlla da ko yëkkati fan la jëm mu ne ilal xadratil qudsi taaba safalu xaraaj waaw kay nee na xasida gi bi mu daanoo nee na yàlla da koo yëkkati nee na fu mu ko jëmale mu ne ilal xadratil qudsi yi foofu de sori na bokk te fii gars yi di bëgg a dem xanaa xadratil qudsi yi nee na lu fa xasida gi di wut mu ne mubassiratan li ahliha day béggal ñu fa nekk ñëpp yow li ngay xënti woo ak li mu doon li Sëñ Tuubaa bind nee na maam mooy dem foofa ñoom di leen béggal nee na ca la yem mu ne déedéet nusulal lahum mu dolli seen daraja mooy fekk ab wàlliyu wala ba axtaab ne na xasida ga dolli darajaam xasaay di mooy def loolu ñu ne foofu képp la mu ne dafa fiy jànnati la ti wax dara ba taxoon da leen gunge ba ca àjjana nee na àjjana buñ ci àggee nee na xasida mooy xool bërëb bii maanaam ni mu mel mu ne nan ko yaatal ndax daa ndaw léegi loolu xasaayit la xasee daal di toll léegi nag li ma leneen li ci dolli ko si moom mooy léegi nag yi ñu jàpp ne tey boo ca àggee bu fekkee sax dañ ndax Sëñ Tuubaa xasida lépp a ngi ci dëgg la li nga bëgg àggee sax ma nga ca tax na la caa jóg waawal déet xanaa xaw ma ne ci taalibe Sëñ Tuubaa yi rawatina ci ñuy dund sëriñ bi di jàng xasida nit dana jàpp xasida ba mu yëgal ko ci dara yoo xam ne moom du ko xam am na ba tey te loolu Sëñ Tuubaa moo ko waxoon njëriñ daa waxoon ne léegi day bu njëkk sama waay li ma ko daa defal dama koy tegal ci kanamam mu di ko gis loolu moo tax sax ñu daan ñenn ñi daan gaaw a bew ak daan def yenn yu kiimaan ndax dañ daan jàkkaarloog yëf yi daana waaye nag mujj nga defatuma noonu dama ci am sama mat nee na li may defal sama waay nee na grade bi ci ginnaam laa koy takkal nee na du ko gis du ca xam dara kenn du xamu ci moom dara nee na ba yowmal xiyaam nag bu dee tëll ñëpp foog ne mën a ñëpp foog ne mën a xanaa loolu muy ceegi ni lam na wax naan bett ngeen ma mu bettaat leen ma bett leen ngeen bettaat ma ma bettaat leen waaye danaa leen bett te doo leen ma bett ñu bettaat mooy loolu mu waxoon mooy loolu ma am ñoo xam ne seen i cër Sëñ Tuubaa defal maanaam xam am ñoo xam ne Sëñ Tuubaa mel ni leen kuñ gis xam jot cëram ak ñoo Sëñ Tuubaa bi def na si ñoom cër yoo xam kenn mënu ko wax ñoom maam da ko côté voilà moom da la koy jox na côté nga ne yow doo ci xam kenn ji xam dara li nga wax foofu noonu maam ci diggante arasa kursi yooyu gis nga dafa am loo xamante ni tëju suufe la ay toog di waxtaane arasa kursi xoola suñ bay daa waxoon ne dafoo gis ku saytu yëfam kat na lay gënal ay yëfam ngir ku nee gën yëfam waaye yàlla mi borom arasa kursi yi taaw arasa kursi yi yow kooku loolu sa yitte suñ bay nee na ndax ku nee gën yëfam yàlla moo gën arasa kursi yi léegi nag xasida maam waaw léegi nag xasida yitte ji mi def ci waay mooy kenn rek la yitte woo muy yàlla yaa ngi dégg yàlla rek lay yittewoo moo war a melokaan yaa ngi dégg te gis nga saa boo demee ba yàlla rek nga yittewoo maanaam yàlla loolu maqaam da koo féetewut kaw gis nga mag ñi ko ñi nekkoon ci ëttam bi ku leen dàq def ak dindi amul soxna Awa Jóob ci boppam moo nettali ne bi ma njëkkee gis maam Cerno Birahim ñu ne mu ne keroog li jugee ci man
nee na waaye li tax maam Thierno rëyu ci man Sëñ Tuubaa mi ma njëkk a gis a tax nee na waaye bu dul woon Sëñ Tuubaa mi ma gis moom maam Thierno dina rëy ci man waaye li tax maam Thierno rëyu ci man maam Sëñ Tuubaa mi ma njëkk a gis ndax dama koy njëkk a jaaral ci sëñ bi waaye nee na xam nga maam Thierno lan la ko waxa diglul bu baax maam Thierno dina ko bi nga juddoo ba tey tànk boo mës a séq ump ma ba nga juddoo ba tey laa wax bi nga doonee mukallaf tànk boo mës a séq man Thierno Birahim ump ma waaye ndax loolu maam Thierno day toog mbedd moom toog di ko wax naan man Thierno am naa li déedéet bëgg Sëñ Tuubaa gi da ko lëb ba fàtte dara jaaya te yooyu sax sëñ bi du ko bëgg yaa ngi dégg yaa ngi gis kam doon tàngal loo satala ga waaw maam seen léegi rek li ma bëggoon a mu jël indi xës ak nuuru daare ni tiima ba tàng jër mu tàng jër mu ne ko boo ko defee mu ne ko boo ko defetee maa la ko dàq dama tàng la ma ko sawara wala léegi li ma yooyu sax sëñ bi doo ko bëgg léegi li ma la bëggoon a leer fii maam xisa bi ma bëgg a indi mooy boo xoolee keroog bi ñu soxlaa ay sàkkiti weñ ba yónnee ko waaw côté Louga bañ indi ko ba yónnee ko côté Louga bi mu demee am ku ñuy wax sëñ Ibra Kebe moo yor sàkkati weñe bi ñu xamee ne Sëñ Tuubaa ka yónni mu ne leen jox naa leen def naa ko addiyee ki leen yónni bi ñëwee ba leer ko sëñ bi dafa ne wol leen ma ko bi ñu demee woo ko bu ñëw ndax moom ku mu masa woo da nga ñëw ci dam li lay wane ne ku mu masa woo da nga ñëw léeg-léegi mu woo koo xamante ni ku dul moom bu ko woowoon doo ñëw wallaahi daana yónni ci njaareem ba nit jug di dem mu ne jëmma ngii di dem nga ñoo xamante ni ku dul Ahmadu mii suñu ko yónni yaa ngi dégg nee na bi mu ko woowee mu ñëw mu ne ko ah Mbàkke de tey def naa lu rëy mu ne ko loole mu ne ko de def naa ñaar yoo xamante ni rëy na lool mu ne ko ban ak ban mu ne ko siyaare naa ku bokk ci tarixa bii ma nekk te dog naa sama wérdu wi tey sëñ bi ne ko luñ ci wax ak xam boppam luñ ci wax mu ne ko nee nan ku ko def da ngay yàqule sëñ bi ne ko ku xamul fooy defaroo doo xam fooy yàqule waaw toxoola gis nga moomu muy Sëñ Ibra Kebe moom lam def ñaar yooyu lam def bu du woon ak Sëñ Tuubaa rek day torox ndax loolu mooy sarti tarixa ba yaa ngi dégg waaye Sëñ Tuubaa koo mën a bal ngir Sëñ Tuubaa dala dul wàññi dara te Sëñ Tuubaa képp koo jàpp ngir ba ko moom da ngay torox waylun liman xam ni tawalla mudbira ba'da iradatil wa an mi sabara sëñ bi nee na ku ma fi ba wan ma ginnaaw koo mën a jàpp du la teye torox te koo mën a doon ginnaaw jàpp ma du la teye jariñu te waylun la wax nag waylun xuur wu rëy wu nekk ci biir sawara ñiil na ki nga xamante ni bana ma ba noppi ba ma fi gis keneen wala mu jàpp ne dara rëy na faneen te wallaahi bu ñu jàngatee démb xool mag ñi toppoon Sëñ Tuubaa dana xam ne lu du sëriñ bi rëyu ndax yi ñu fiy réyal yëpp leeroon na ci bëti mag ñi li ñu fiy réyal lépp leeroon na ci bëti mag ñi te téewu dañ ko faa ba ñëw ci sëñ bi xam ne ak tarbiyu ak defaree Sëñ Tuubaa rek a ko yor xoolal sëñ bi dadutu xul bu samaan boo xamante ni dan naan dañuy jël ay mbir yi teg ko ci loxoom bu fu jógee ci saahir ñu jël ko teg ko kaneen du kooku de sëñ bi saa mooy jëmm joo xamante ni saa buñ jëlee mbir yi ba teg ko ci loxoom ba abadan dootuñu ko dindi ndax lu muy jëfandikoo salabtu lay jëfandikoo rikki nan rikki du wax ay dindi na wala nangam dañal nan rikki lan wax rikki te moom lu xas ba nekk ci loxoom moom Sëñ Tuubaa dootu fi jug te lu nekk ci loxoy waay dinañ ko jëlee foofu indi ko ci sëñ bi lii tay bal xumra wala di suma xiinan waaye fa xiinan sahara lil xaq waaw maddal yàlla xaqul mu biinu xaqaa dëgg yàlla ci bopp maanaam dëgg la ma yàlla womatal maa yor dëgg man Sëñ Tuubaa wa bii turaqil ulamaa i raqaa mboolem ñu tuddee ulamaa ul awliyaa ci sama jëmm la ñuy yéegee di jëm ci yàlla gars yi nañ jëm ci sëñ bi te nee na sax woo da suñu tegaan na ca ne aji woote sax ju ngeen gis muy woote waaw jëmale ci yàlla ko bi yënanteem te ajiwut ci man ñëwul di ma siyaare muy yow mi nga xamante ni jàpp nga ne am na keneen kuy woote faneen ba ngay naw loola sëñ bi nee na aji woote ji woote jëmale ci yàlla ko bi yonenteem te ajiwul ci man nekkul di ma siyaare ci lu nëbb ak lu feeñ daane kooku de ku réer la te ku ko topp tamit mu réeral la am na ku la man yad'u ilallaahi wa rasulihi walam yakun mutaxalliqan biya fi sirri wa xalaaniyatan walam yakun walam yasurni alayna fa innahu daalun mudillam maa xawmihi waaw loolu waxi daam la moo Sëñ Tuubaa la moo tax sëñ bi moom la comme bi am na solo sant nañ ci ku baax ki lool ndeysaan demee ne daal
sëñ bi la de bi ngay wax ne bu fi yemoon sax mu neex waaye bu fi yemoon sax mu neex waaye ndegam mbiri waxtu la te tamit jàppal na noonu ñu waxtu yaakaar naa sax jël nañ ci lu tolloog ay juróomi minute ak yu mel noonu waaye noo ngi tugal mbokki taalibe bi yëpp rek di wax ne daal jotaayu karaamati xattu yët yi loolu lañ leen indiloon tey lépp rek tàmbalee ci Sëñ Tuubaa yem ci Sëñ Tuubaa waaye di leeral tamit ci lii nga xam ne moom la ñu Sëñ Tuubaa bàyyal ak li ñuy Sëñ Tuubaa indil naka lañ koy gën a jàppee demee ne mbooleem daal maanaam koo xam ne sa xol doon na noxi ci wax ji am naa ci yaakaar ne dégg nga tey jii di waaw dégg nga lool ndax ni ko suñu seeyee doon leer rek Sëñ As mii maanaam dindoo si waat nan daal demee ne classe bi nga xam ne ñoo nekk foofu rek ak ñiy teewlu ñëpp nga xam ne boobu tey ñu ngi manifesté di feeñal seenu naqar yaakaar naa jotaay bi dindi na lu baree bari kon noonu leen di jaajëfal suñu Saliou te jaajëfal lu baax suñu As xam naa su ko defee rek suñu Mor ndeysaan moom tamit ci yëkkati gi Nuuru Daarayni bi am na ñoo ci yóbbu ñoo xamante ni kiimaan la fi nga leen yóbbu sori na ci xasi dag Nuuru Daarayni boobu noonu kon su ko defee rek suñu Saliou dañ lay bàyyi nga tàggatoo ak mbokki taalibe bi ndeysaan ñu bàyyi suñu As kon mu tàggatoo yéen ñaar rek ñoo ngi sant bu baax yow nooy sant ci leeral yeeg ni nga ko indee ni nga ko tegee dafa mel ne moom tege na waaw te it daa mel ne yëf yi rek mën na la ko bàyyee yëf yi mën na la ko bàyyee ngir maam ni nga ko doon tegale waaye daal xam naa lii daal li ñuy wax mooy murid bu ci nekk na jéem a yem gi Sëñ Tuubaa ndax maam Cheikh dafa ba mu daan wax ni am murid day gëm te gëm ca la mu gëm ndax boo xeppee gis lam cee xebet te bu xebetee génn ma ne murid yëpp nag dañoo réere li mu doon ñoom ba noppi ak leen Sëñ Tuubaa woo xam nga Sëñ Tuubaa woote wu di yare ci leen ci himma la woote rabbi asang bil himmati wala turab bi darti wut ci yitte ji nag mooy xool foog mooy xool maam fam ko soobee ñii mu ne bayloo ñii mu ne baleloo ñii mu ne sàkkeloo ñii mu ne alxuraan ñii jàng kenn ku ci nekk xam na fa sa ruux gaawe mu jaar la fa kon Sëñ Tuubaa yorul wenn yoon woo xam ne danaan ci lii rek la mën a yeggalee mu Sëñ Tuubaa ku ne ne woon ca moom te ñëpp yegg ci yàlla te yegg moo xam ne kenn mës a yegg mel noonu moo tax kon nañ delluwaat ci jëmmi Sëñ Tuubaa ji te yem ca moom ndax yem ci Sëñ Tuubaa kat mooy tax nu am ci moom dara waaye nag bu ñu bëggee nekk Sëñ Tuubaa bu noppi di suñ bët bëgg a xool leneen ni keneen duñu yegg ndax sifaatu saadiqin muriid bi ixtisaar arbaatun masamtu qawtan tiraar as-sidqu fi mahabbati cheikh abad su moom tisaalu amrihi haysu warat wa tarku ictiraadi mutlaqan walaw bi baatini alayhi fi ma qad rawaw wa maahu salabu lixtiyaari bi mos ne sanni bi la inkaari loolu nag suñu ma wax ne dañuy war delluwaat maanaam murid bi ñu jàngee jiwaat sarti murid saadiq mooy lan ndax ñàkk mokkal sarti murid saadiq moo tax ngay gis keneen kuy dugg ci leneen waaye bu ñu mokkal sarti murid saadiq ci borom Tuubaa la ñu yem ndax lépp nga fi moom damaa wax ne Sëñ Tuubaa murid bi bu ñu wóor na Sëñ Tuubaa benn kaasu café la am ci àddina murid bu ne war naa am ngor jëm ki Sëñ Tuubaa ndax li mu defal ak li tax ñun mu génn daj ko boobu ma sax boo amutoon dara yor benn kaas bu café ñun Sëñ Tuubaa tukki bépp benn kaas bu café yor murid bu amee jom baa mu am ngor kaasu ko Sëñ Tuubaa boobu da ko war a gënal junni mënee keneen loolu mooy yem ki Sëñ Tuubaa mooy maam si Ifra ba mu di nekkoon kon noo ngi sant Sëñ Mor di gërëm di ñaanal suñu kilifa gi nga xam ne mooy kilifa liggéey bi Sëñ Saliou Mbacké borom Tuubaa gën ko yàggal te gën ko wéral ci barke xasida yi ndax lii nii ñuy def ci kanamam ak tari la ñu mel ne maanaam sëriñ daara jàngal la nga dem jàng ba jàpp ne xaw naa am nu mu demee ngi ci kanamam mel ne lu koy jéem a tari kon noonu la demee ndax bari na ci lu ñu ci wax ba lu ñu fiy wax ba lu ñu fiy jéem a wax ci moom lañ ko toxalee te amaana sax nan koy waxee demwut noonu waaye ci mbaaxu Sëñ Tuubaa gi lépp moo koy mattali waaye di sa santaar bu baax baax muy di Sëñ Aaroon na ak mboolem mbokki taari bi di dégg lool jotaay bi di ñaan Sëñ Tuubaa gën noo saxal ci boppam rek di seeyal Sëñ As di wax ne kàddu yi am solo leer la gi tubaarikàlla macha Allah leer na teg na ci xam-xam Sëñ Mor Ndiaye Sëñ Siy Jaxate ak Sëñ moom Sëñ Xaadim murid yi kon nu wàcce kàddu gi Sëñ Mor waa ko sot naa jërëjëf Sëñ Saliou xam su ko defee rek Sëñ As nga tàggatoo ak mbokki taari bi rek waaw santaal sëriñ bu baax a baax ñu ngi ci bu baax a baax rek suñu kanam suñu kilifa gi muy Sëriñ Saliou di ci yëkkati ay kàddu waaye lépp rek ngir bëgg a leeral ak bëgg a yemaat ngir ñu xam li mu am ndax am ko taxamoo ko ñàkk ko ba di ko wuti moo ko gën te dañoo yor li gën a riis loo xamante ni manqué wul dër ba noppi ñu bëgg fee ba di xool loo xamante ni bu fekkee daraa nga fa as coom papa moo tax képp ku yàlla yee sab xol wallahi da nga xam ne xasida mooy naan waay bi aras ku góorgóorlu ba man faa dem ba xam la fa nekk da nga xam ne xasida
fees na aras dell min nii lahu qasaidi wa rufiat lil arsi wal kursi wa hiya nafaat bi ngeen ma gisee ba bi ngeen ma noppee gis lépp lu bawoo ci man te mu doon xasida xam leen ne niwut ci adduna ma nga aras ñu ba fa dëgg na wan léegi intasara waaw bayna mala am na ci xasida boo xam ne sëñ bi dafa wax ca tarjumaan ja wax ne sama xasida gi ñu naa mu ne intashara baynal mala il aala waaye nag ba di xulwaa ci neexiti xasida gi nag hindahum fa ñoom bayna mala ul aala kal qur'aani ni alxuraan neexee ci ñoom noonu la sama xasida gi neexee ci ñoom waaw koo xamante ni am mën naa defar mbind moo xamante ni lu maanaam bànneex bi ne ci alxuraan moom la mbindam di toll waaye kooku moo gën a yey ci ñu yem ci moom ñaari fi ñuy daanalee mooy ñaari bayit benn bi di Sëñ Musaa Ka benn bi Sëñ Mbay Jaxate Sëñ Musaa Ka daa waxoon ne sëriñ bi waa këram ya nekkoon njaareem seen xoli gët dooti gis lu rëy ba mu njëriñ loolu de moo am waaye jamono ji ku sëñ bi yee maanaam yee la nga gis gisu xol daa xam ne lu dul xasida ak sëriñ bi rëy dafa newi rek te lu newi day rees beneen bi ci des mooy ñu koy daanalee Sëñ Mbay Jaxate waxoon wax ju am solo banaa buntu sang yëpp ñëw ci sa buntu bi ka lay gondi ab sëriñam ka lay gondi laa wax ba nga jàpp ne ma ngay dox ab sëriñam la Sëñ Mbay Jaxate ne woon ne maa ngi woon ci ab buntam te bis damaa xëy ba buntam ñëw ci buntu Sëñ Tuubaa sëñ bi ne ko baa doo delluwaat mu ne ko mukk danaa am li may wut baa ma dee ci sa buntu bi kon nañ yem ci sëriñ bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu la ilaha loolu de mooy banaa lépp maa ngi ci sa ëtt it faxas naa lu dul yow falang naa ko it faxas naa lu dul yow ci man mii mu rot falang naa ko it nee ba dootul dikkit Babacar moom daa ne daa tànkee ci ku baax ki moom ndeysaan waaw moo tax daal yem ci ku baax ki rek ndeysaan na ngi jaajëfal bu baax suñu saydiw ci kaddu yi suñu as tamit naka noonu waaye di siyaare bu baax mboolem mbokki taalibe bi suñu moor suñu siidi waaye di siyaare murid yi nga xam ñoo ko teewee suñu awroona ndeysaan waa Xudamaawul Xaddim ndeysaan léegi nag ñoom doon àndoon jotaay bi di ñu am pëstéef te yëngu ci jëmmi Sëñ Tuubaa ji waaw loolu di ñu murid yi bëgg borom Tuubaa ñoom te nag leen di siyaare bu baax te di leen jaajëfal te ñaan sëriñ bi gën leen ak kàttanal biir ak bitti xam naa su ko defee rek bala ñoo wàcce jotaay bi ñu jàllale rek kàddu yi cant di bàyyi ko ci Sëñ Saaliwu da nga xam ne sax cant gi demee ne ñun la waroon ni ko Sëñ Saaliwu waxee rek ndax lii daanaka ak tari la rek muy li wax léegi nii muy loo xam ne dañu koo jox ngir ñu jàng ko dem nafari ko tey nag ñu ne xaaral ba xam ñu xool ba xam mokk na wala mokkut moo tax ñu indi jotaay bi fii di ko taree ci kanamam ba lu ci dëng lu ne moom su noppee mën nañu mu jubbandi ko daane defee leen ko nii ak nii ak nii kon dañ doon tare rek waaye Sëñ Saaliwu nee na mi ngi yëkkati kàddu yu cant di ko jëmale ci waa daara ëtt waxtaane borom Tuubaa ci jataay bii nga xam ne jomm na ko moom muy jataay toog di waxtaane xasida Sëñ Tuubaa neen loolu da ko jomm moo tax yëkkati gën ko yëkkati indi ko fii moom nee na sant na ci sant goo xamante ni maanaam xam na fi mu tàmbalee waaye xamul sax fu mu yem waaw neen daal mi ngi ñaan Sëñ Tuubaa maanaam yàlla na leen ku baax ki gën a kàttanal biir ak bitti te liggéey bii tamit nga xam ne ñu ngi koy liggéeyal Sëñ Tuubaa bu ëllëg yowmal xiyaamee mu bokk ci liggéey Sëñ Tuubaa di puukare woo waaye ci kanamu mbindeef yëpp waaye ni mu ko waxee day mel ne sama làmmiñ daal lott ci maanaam jotale ko ci ni mu ko waxee maanaam ni mu jubee ndax daanaka maanaam kii man la mi ko wax sax daanaka man dañu wax sax daanaka lu bëree bëri ndax daa xaw a diis ci man maanaam ci waxin wi maanaam comme daa xaw a diis ci man waaye daal ni mu ko waxee daal maanaam yéeg leen fu nee na fu cant tàmbalee daal wala fu cant yem moom fa la tàmbalee moom Sëñ Saaliwu di sant mbokki taalibe bi ci teewaay bi waa daara ëtt waxtaan borom Tuubaa waaye waa Xuddaamul Xaddim tamit ci ànd gi nga xamante ni ànd na ko ñoom da demee ñaari mbooloo yëpp mooy njiit li waaw mooy kilifa gi ñaari mbooloo yëpp te loolu yaakaar naa ñi topp daara ëtt waxtaan borom Tuubaa miin nan aw turam waaw miin nan aw turam lool ci jataay bi ak ci mboolem fu nu teew tamit ak kilifa gu nu mën a teew tamit maanaam turam moom miin na ko fa rawatina tamit waa Xuddaamul Xaddim génn yi kon noo ngi santaat ku baax ki te ñaan ku baax ki moom tamit gën koo kàttanal gën koo wéral waaw loolu moom ñoo ngi sàkku ci mboolem kuy dégg suñu kaddu yéen ñi nekk ci TikTok bi ak yéen ñi nekk ci WhatsApp bi ak Telegram yi ñoo ngi sàkku ci Serigne Saalihu moom Serigne Abdou Lahad moom Serigne Souhaïbou noo ngi ñaan mboolem kuy dégg suñu kaddu nga ñaan maam fas ko ci sab xol ñaan ko ñaan Sëñ Tuubaa mu yàggal ko fi moom te wéral ko ba liggéey bii muy liggéeyal Sëñ Tuubaa
mu def ci lu kawe njortam te mu àgg fépp tamit barke xasaayid yi loolu moo ñu koy sàkku ci ñëpp kon nooy tubal kàddu yi di leen joxaat dig daje ci beneen jataay ci karaamati xattu yet yi waaye tamit di leen jox dig daje ci àllarba gii nu jëm te mooy jataayu kennal borom Touba doon woo kenn ci ñi nga xam ne ñooy berkati daam yi waaw ñu woo leen ku mel ñoom suñu abooloo ñoom suñu Cheikh Touré ñu ñëw tamit kennal suñ Touba waaye alxames ga ca tegu joxaat leen dig daje ci jataay yëpp matxul xaddiim te mooy tagg borom Touba mooy ñi nga xam ay welekaan la dañuy way suñ Touba di ko bàkk ñu tamit dana leen dalal ca boobu noonu waaye tamit gaawu ba jataay waxtaane borom Touba kenn ci mbokki télé bi altine ba ndabit ñu joxe leen jotaay yu neexitu xasida waaw altine moom altine xasida yi waaw moom dañ koy jox neexitu xasida ñoom suñ Sidi ñoom suñ Moor demee ne bii jàll moom demee ne kawe na chef du jaxaani ngeen dalaloon bii tamit bii di ñëw moom xam naa kii lay doon rek bu sawee ku baax ki kon yàlla ñu suñ Tuubaa gën a kàttanal gën ñoo dimbali suñu sayli wal tof bi naa wa kun lana xosnal xitaami wa salliyan wa sallimi xaajata barke xasaayidi